moom dañ koy daqalte la li nga xam ne moo di mosul am muy Mr Découvé. Gaa yi neen ko xanaa tey tamit boo demee ba ñëw fi nga xam ne tey jii nii moo di ci fi ñu denc noonu da leen loolu am na. Non sonn naa trop nag. Waaye nag ñu daa ko jàppoo di dem ci internet bi ñu ñëwee di profité wu di ci Moscafé. Di Moscafé léeg-léeg nga jël tuuti gendarme mos pour xam ne pour nga mën a survivre daal. Mais ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. Ba leen di siyaar bu baax di nuyu internet bi nga xam ne si siyaar xam ne fan si wàllu nitu fii ak wàllu nitu fële yi. Mos nga ay nitu fii. Ma ngi dégg gars yi. Tey jii ana lan may gisee soppi. Donc soppe dafa nekk suñu maïs nekk suñu kilifa donc lépp lu ñu woo même comme xorban yi la dañ ci ñëw parce que mos taw ñu woo ci nekk fayda ñu ci ñëw woo ci lu amul benn bal te moom ci social lay dox donc ñun bu nekk yaatu si comédien di yëngu ci milieu bi dans le monde de l' art et de la recherche contemporaine bu ñu wooyee ci lu mel ni ci loo xam ne day dégal doomu aadama ci ñoo xam ne dañ leen a denc ci bërëb yoo xam ne maanaam mënuñoo génn. Te heure bu leen gisee ñoom ñoo lay gën a xam sa bopp boo liggéey ñëpp la xam donc loolu boo fi ñëwee plaisir na fi ñu xam voilà. Voilà ñu gis ni ren Sénégal yëpp ñu ngi doon si DRK ni tey meilleur artiste Sénégal quoi ñu doon dikkure na ci commentaires yi ñu koy gis di ko gis même les artistes comédiens am na ñoo xam sax tey jii ñu ko doon def ay vidéo di ko wax. Tey ñu ñëw affaire génnee mën naa ne surprise maanaam tey jii jox ko keneen naka nga dundee loolu ba nga yëgee information yi. Non kiñ ko jox man lañ ko jox. Parce que ku nga jox maa ngi ñoom dañuy ngir mbooloo tey kenn te ñun ñëpp ñoo bokk métier bi te plaisir bi ma am ci loolu mooy que ni les connaisseurs ñi nga xam ne maanaam tey ñoom ngànk théâtre di ay kilifa yar ma donc li naan dafa am artiste yoo xam ne tey actuellement ñii dañoo jaar péage ñii jaar ci rangal yi mais dukkure ci yoonu suuf bi la jaar donc yoonu suuf bi man maanaam yoon bu métti bi galeere ci sonn ci sonnal art donc ñu li may wax ñi nga xam ne dundu théâtre yàgg ci xam nañ bu baax li may wax donc ki nga ko jox mën nañ ko jox parce que bu nee artiste bi rek mooy ñun ñëpp c' est la famille donc liggéey bi day continuer ça vient tout juste de commencer la nu war a xam ci dukkure tey bu doon tey 100% la 0,5% xamagu ci dukkure donc kon sant yàlla la ba ñu sasee ci commentaire yi ba ñu sasee ci kàddu yi ba ñu sasee si yéene gi donc dukkure warut a dellu gi nag li ko war mooy chaque jour fan la war a jaaraat pour ko newaat leneen ak li ñu gis ci moom ci xarkanamu dukkure. Mais lan mooy secret dukkure tey bu dukkure tey bu yoree bungo ñu ne bungo rek la mën bu yoree tamit ñu ne tamit rek la mën bu dee fecc da koo mën lool ak ba ci taas dukkure maanaam dukkure ban genre artiste la tey bu ñu doon dukkure mooy dukkure tey bu ñu war a expliqué kan mooy dukkure au vrai sens du mot. Dukkure c'est un artiste bu nekk ci compagnie. Ma nekkee dukkure ba suñu doon yàlla tey avant dukkure sax sama vrai nom Samba donc am na fu ma juddoo am na fu ma bokk ci théâtre donc secret dukkure mooy que ni liggéey bi mooy que ni chaque jour li fi am am na ba pare comment faire pour créer des choses yoo xam ne amu ko parce que xeer am na yàlla ko fi wàccee mais tey carton wala leneen doomu adama moo xalaat ci xelam fabriquer loolu pour mu existé kon donc pourquoi pas nous ñu créer loo xam ne amul di génne kàddu yoo xam ne nit ko dégg di si gis sa bopp parce que loolu lu am solo la convention bi ñu artiste war a génnee pour mën ko dugal si xolu jaamu yàlla yi ba ku la seetaan di gis sa bopp ci yow lu am solo la ko wax yàlla sàq ñuy xool di xalaat di càmbar nan la ñuy génne suñuy kàddu lu nit mën a jariñoo te duñ ci wax kenn olof njaay nee na ñàkk xam te gëssuwoo loraange lay indi ci way umpre te yàlla ñu yàlla musal ci di wax loo xam ne maanaam gëssuwuñu ko maitriser ko doo ko wax. Macha allah dukkure loo tey loo ñu jox comme néew noonu ginnaaw koor gaa ngi waa ji jeex daanaka loo ñu mën a may tey néew noonu rek ñu maanaam ñu gàddu ko daal loo ñu mën a may rek. Waaw mais néew noonu gi mooy yàlla ñëpp am jàmm jarul comédie jarul fo yàlla na ñëpp am jàmm Sénégal jaxasoo na Sénégal damay tëdd sax di tiit ak di xew surtout point boobu lu ma ñor la muy que ni yàlla na ñëpp am jàmm muy ci côté politique muy ci côté côté diini muy ci côté xale yi muy côté bépp cool yi bari na trop mais nañ ànd ak dal fii àdduna la te lu mu yàgg-yàgg day yéex nañ toppante ci ñaari at yi ki nga mag ki nga maaseer ak ki nga mag di leen bàyyi xel rek dina lott di wax loo xam ne ku la xool xeeb la te yàlla nañ ci yàlla musal. Jërëjëf.